أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. tey maa ñu ñëw ci istixfaar 1947 muy lim boo xam ne ñu bari ci mbokku taalibe yi miin nañ ko lool. defoon naa ci sax benn vidéo mais dama ko tënkoon rek romb jàll leeral istixraaj bi fan la génne maanaam chiffre 1947 fan la génne. damay wax toujours ne lépp lu la nit leeral ci asraar wala bépp dog bu la nit jox ci zikkar te waxu la fan la ko jële dog bu jara def attention ndax léeg-léeg day am ñoo xam ne ci seen caay-caayu bopp dañoo man asraar lool mën nañoo calculer aw turu yàlla wala talsam wala ñu calculer benn nombre jox la ko nga di ko liggéey fekk ñoom dëxëñ nañ ci seeni mbir ca biir yow nag dañ lay fanaan loo ci der bi rek naan la boo ko liggéey am nangam nga topp ca di door ndeke li ngay zikkar mu ngi dellu si waat ci ñoom te yow doo ko xam loolu nag ñu xam asraar dëgg ñoo ko man dégg nga waaye yoon wi ñu lay wax ci istixraaj maanaam fan la poids mystique yëpp génn dañ la koy leeral nga xam ko man koo doxalal sa bopp te doo ci am benn jafe-jafe démb laa ko doon jox addiya benn mbokku taalibe bi muy sëñ Abdoulaye Lam man ne danaa leen ko baaxee mu yoon wu wér nga xam ne képp ku ko saxoo ci wàllu istixfaar rek da ngay am ak ubbeeku macha allah te wàllu wërsëg dana la yomb lool te soxla boo ci ñaan yàlla suñu borom dana la ko yombalal mooy limu 1947 astaxfirullah boo ko xoolee alif la ak siin ak taa tombe ak xëyin ak raa ak alif laam-laam ak xëkabir mooy allahu gi boo xoolee baatu astaxfirullah boo ko déchiffré daf lay jox 1947 daf lay jox 1947 alif gi 1 la siin gi day taxaw ci 300 ci suñu lim ñun taa gi taxaw ci 400 xëyin gi 900 la raa gi 200 la nga ñëw baatu allahu alif gi 1 la laam gi 30 la geneen laam gi 30 la hëkabir gi doon 5 muy 66 boo boolee li ma la wax ni yépp 1947 la lay jox. waaye dafa am beneen istixraaj boo xam ne moo gën a efficace jëlal tur yàlla bi ñuy wax allahu 66 la allahu 66 la bindal boo ko calculer moom allahu 66 la lay jox mooy tur yàlla bi jàpp 66 moo ko wakiilu ñoo yem 66 lañ jàpp. bindal ahadu mooy jàpp 13 boo ko calculer bindal fattaaxu boo ko déchiffré dafa la jox 489 moo tax yaa fattaaxu 489 baax na lool boo koy liggéey da ngay ubbeeku. razaqu mooy jàpp 308 boo ko calculer boo ko déchiffré ñëwal ci xanniyu mooy jàpp 960 ñëwal ci kaaf yi mooy 111 moo tax ñu ne lépp looy liggéey 111 fois yàlla suñu borom dana la ca jox la doy la nga ca soxla tey tur yàlla bu yéeme la ndax dafay protéger nit ki mooy alkaaf yi mooy 60 kaaf yi mooy 111 léegi nag booleel tur yàlla yi ma la wax yépp mooy allahu mooy ismu zaati mooy allahu dañu wax ne yaa allahu boo ko dee liggéey bu yàggee da ngay am ijaaba mooy waral ñi koy saxoo di ko liggéey yaa allahu yaa allahu yaa allahu yaa allah yaa allah dañuy dem ba dañuy am ijaaba dootuñu bindati ci këyit ngir joxe saafara waaye dañuy moom ijaaba ak xabul ba aajo bu dugg ci seen nopp bii yàlla suñu borom dana faj aajo boobu ku sa aajo narul faju du ñu dégg sa aajo kon yaa allahu efficacité boobu la am mooy ismu zaati dégg nga moo ko wakiilu ñoom ñaar 66 lañuy jàpp moo tax boo bëggee am sax ijaaba dëgg-dëgg am na ci lim boo xam ne danaa ci ñëw leeral ko ci bis insha allahu rabbil alamin boo ko dee liggéey yàlla dana la may ijaaba ak xabul ba bu dente ne da ngay yëngutu ci mbir suñu borom subhanahu wa taala dana la koy defale na nga ko bëggee bu dee da ngay yëngutu ci wàllu ñaan tamit suñu borom dana defal ijaaba nga ñëw ci ahadu mooy 13 ahadu mooy kenn mooy yàlla mi nga xam ne mooy kenn jurul kenn juru ko waaye nag njaboot gépp njabootam lañ waaye nag lépp loo génnee yàlla rek yàllaa ko moom lay lahul wujudu lazi qad zaanahu qidamun maa al baqaa'i wa gayrullahi lillahi moo fi jiitu te tàmbalewul fenn fi lay yem te amul fu mu yem te loo ko génnee loola mooy borom lépp loo génnee yàlla rek yàllaa moom loola kon ahadu taxaw na foofu nga ñëw ci fattaaxu alfattaaxu mooy alfaalu dégg nga mooy ubbi lépp loo xam ne dafa tëju moo koy ubbi alfattaaxu mooy ki nga xam ne moo yor clé bi bépp buntu boo xam ne dafa tëju tawatijee ko yàlla moo koy ubbi mooy alfattaax moo tax tur la bu yéeme moom fattaaxu arrazaqu mooy ki nga xamante ne moo yor wërsëg yi ci loxoom la nekk dégg nga mooy wàccee wërsëg yi di ko jaarale ci loxo doomu aadama yi muy àgg ci nit ñi moo tax yaa razaqu boo ko dee saxoo yàlla suñu borom dafa lay yombalal wërsëg 308 mooy poids mystique bi
alxaniyu xani mooy koo xam ne soxlaalu kenn dara yàlla soxlawul ndimbal soxlaalul kenn dara moo tax alxaniyu boo ko saxoo di ko liggéey suñ borom dalay yombalal doo soxlaal kenn dara xanaa kay yow nit ñi ñoo lay soxlaal mais doo soxlaal kenn dara moo tax léeg-léeg dee ko liggéey yaa xaniyu yaa muxni junni yoon bët bu set baax na lool ku ko def doo ñàkk dépense tey wërsëg dana la yomb kaafi mooy koo xam ne maanaam li mu yor doy na ko dégg nga koo xam ne doyloo na lépp maanaam li mu yor lépp doy na ko maanaam soxlaalul kenn dara al kaafi maanaam doy na loolu la nit di jox sax nga ne ko doy na man li ma yor doy na ma kaafi dégg nga kon tur yooyu boo leen boolee yépp boo ko calculer wàccee ko dafa lay jox 4947 mooy jàpp astaghfirullah allahu 66 ahadu 13 la fattahu 489 razaqu 308 ghaniyu 960 kaafi 111 boo boolee loolu 66 plus 13 plus 489 plus 308 plus 960 plus 111 dafa la jox 1947 mu jàppaat astaghfirullah léegi nag ma wax la yoon bi nga koy liggéeyee boo koy liggéey waxtu boo ko mën a liggéeyee baax na da nga am jéggalu suñ boroom aajo ba nga tey ñaan yàlla dana la ko yombalal kon yoonu istighfar la te ndab bu setee rek duy ndab bu setee duy léeg-léeg nit dana tëju boo xam ne bàkkaar yu bëri koy waral bàkkaar nag mën naa nekk jëw mën naa nekk leneen ak leneen ak leneen boo ko dee saxoo suñu borom dana la wallu dana la génn ci xar yi ndax istighfar suñu borom dafa wax ne boo ko dee def boo bëggee njaboot dana la yomb boo bëggee wërsëg dana la yomb bu tëwee taw sax boo dee def istighfar yàlla suñu borom dana tawal asamaan bu fekkente ne alal nga bëgg di commerce bëgg yàlla barkeel ko deel def istighfar kon istighfar lu am solo la moo tax mu ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara kon boo bëggee njaboot deel def istighfar lépp loo bëgg yàlla suñu borom fajal la wala xat-xat boo nekk deel def istighfar moo tax alxasanul basri bi waa ji ñëwee ne ko damaa bëgg doom man ko dee def istighfar am ko ñëw ne ko ñun daal dañoo taw suñu dëkk ba dafa bekkoor mu ne ko dee leen istighfar kii ñëw ne ko alal laa bëgg mu ne ko dee def istighfar ñu ne ko awa kullu shay'in halluhu fil istighfar mu ne leen dem leen ci téere yàlla bi ngeen jàng fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara dégg nga am na suñu borom fu waxee sax ne istighfar dafay yokk kàttanu doomu aadama dafa lay may quwwa zaatiya booy am ci sa wàllu yaram ba ci yow mi néew kàttan ci wàllu mbiru sa soxna dee def istighfar moo tax suñu borom ne wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum yàlla neen dama lay dolli énergie nga dolli ko ci énergie bi nga yoroon boo saxoo istighfar moo tax istighfar am na doole lool nañ koy saxoo te di ko bëri dégg nga kon dafay ubbi ay buntu moo tax yonent bi ne képp ku takkoo istighfar buntu boo fëgg yàlla suñu borom dana la ko ubbil te it toujours yàlla da lay bettee ay xéewal te doo ko yëg man lazima al istighfar jaala allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diqin maxraja wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib loolu xadis la bu wér ñu jàng xadis xam nañ li may wax léegi nag kayfiye bi nag laa lay jox mu leer ci yow nga xam ni nga koy utiliser nga xam ne du jar di wooteeg di sukk ak di raam dégg nga jëlal boo koy def bu la neexee boo amee njàpp mën nga ko def boo amul njàpp mën nga ko def waxtu woo ko defet baax na jàngal faatiha benn yoon salaatu ala nabi 12 fois nga dóor ci 12 per salaatu boo mën baax na nga def astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi nga def ko 3 fois istighfar boobu yonent bi nee ne ku ko wax ñetti yoon yàlla jéggal la bàkkaar yi nga am yépp ak nu mën a toll doonte da ngaa dawoon ci bisu xare daw ci bisu xare mooy nga ànd ak yonent bi di xeex ci xare ba mu yàgg xare bi metti nga sol say daal ne wëqit daw loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk minal mubiqaati sab'a yonent bi ko wax ci bàkkaar yu mag yi la bokk minal mubiqaat as-sab'a al mubiqaatu allati fi muslimin ruwiyat wa fi lbuxaariyi hada albaytu jaamiuha shirkun wa sihrun wa qatlun wal firaaru riban maalul yatimi wa xazun wa huwa saabiuha wal firaaru yowma zahfi mooy nga daw ci bisu geer ci bàkkaar yu mag yi la bokk yonent bi nag nee ne istighfar gi boo ko waxee ñetti yoon suñ borom jéggal la mbooleem bàkkaar boo masa am doonte dangaa dawoon ci bisu geer astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu wa atubu ilayhi 3 fois kese dégg nga kon ubbeel fatiha benn yoon salaatu ala nabi 12 fois al istighfarul qayyum mooy istighfar bii ma wax nga def ko 3 fois ba pare nga teg ci aaya ji wa man ya'mal su'an aw yaslim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima dégg nga yajidillaha tawwaban rahima yajidillaha tawwaban rahima yajidillaha ghafuran rahima te say yëpp laat mi ngi ma ci bi mu koy bindal dama ci juum ci biir aaya bi dégg nga ngeen bàyyi ko xel dégg nga kon aaya boobu nga def ko benn yoon ba pare na nga ñëw def astaghfirullah 7 fois
daa di jàng aaya bi may bëgg a wax tam nekk ci suuratu Nuux fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara nga jàng ko 7 fois daa def istighfar 40 fois daa di jàngat aaya bi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina nga jàng ko moom it nga jàngat ko 7 fois def istighfar 900 fois jàngat aaya bi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara nga jàng ko 7 fois daa def istighfar 1000 fois daa di defaat fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara nga def ko 7 fois léegi am nga 1947 diggante chiffres yi ci ngay dugal aaya bi fa qultu astaghfiru boo defee 7 astaghfirullah nga def fa qultu astaghfiru 7 aaya bi nga def nga jàng astaghfirullah 40 fois def aaya bi 7 fois def astaghfirullah 900 fois def aaya bi 7 fois def astaghfirullah 1000 fois def aaya bi 7 fois xam naa incha allah danañ ko bind ci arab dugal ko ci biir commentaire yi pour ñu ko soxla man koo jëfandikoo gis nañ da mbokk itam yitte bi ñu joxoon suñu kii bi mooy Copper Express bi ñu ubbi doon chaîne bi pour mbokk yi nga xam ne léegi dañuy yónni ay barket di ko jaaree ci sama numéro ñu ubbi ko pour at mi ku bëgg a jaar nga jaar ak fa bu ñu paree nag ñu xool luñ cay def ñu def ko ci loo xam ne dana doon njariñ pour ñëpp mën cee jariñ incha allah wala loo xam ne bu ñu ko defee ci chaîne bi tamit dana gën a mën a yaatal liggéey pour ñëpp mën cee jot loolu rek mooy sàkkuteef gi waaye ñun bu dee suñu jëmi bopp sa suñ kenn dara soxlaaluñu kenn dara ci wàllu li nga xam ne moom moo di alal kon loolu moo doon secret bi ngeen bàyyi ko xel dégg nga képp ku ko jëfandikoo tamit jox nañ la ko ci bi xalbin salimin léegi-leen nit woo la ndax mën naa koo def ku ko jël jox nañ la ko bi xalbin salimin mën nga ko jëfandikoo incha allah yàlla na ci suñu borom subhanahu wa taala defal tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu